أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكمل ورضي الله عن خليفة رسول الله ووارث سره وحبيبه سيدنا وشيخنا إمام العارفين سيد شيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه عنا به آمين. mbokki jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ñëwati ci xew-xewu jamono, ñu ñëwati ci révélation, ñu ñëwati ci fàng dàng fipp. ñu ngi toll ci jamono joo xam ni fipp.sn site boobu war na am, fipp TV am na, waaye fipp it maanaam jamono fipp dafa jot, jamono joxoñ, jamono génne yi nga xam ni mu ngi làqatu depuis ay at, nit ñi xamuñu ko, xëy na soupçonné wuñ ko sax parce que dafa xewee foo xam ni kenn mësu ko yaakaar, dafa xewee ci keppaar koo xam ni gëmuñu woon ni ko lu mel noonu mun na am ci keppaar boobee. ndaxte nit koo xam ni boroom xam-xam, bëgg yàlla, bëgg yonent bi, bëgg tariqa Seydi Cheikh Ahmed Tidiane, yàgg leeralal nit ñi, xam fan la ñu war a teg seen tànk, xam ci lan la ñu war a dugg, xam naka la ñuy jàppee kilifa ci diine. nit koo xam ni Sénégal yëpp xam nañ ko, nit koo xam ni kàddoom egg na fu nekk ci àdduna bi, ndaxte yéena ñu bëre xamal na leen lu bëri ci yoonu yàlla ba ñu xam naka la ñuy jaamoo yàlla, naka la ñuy respecté charia, naka la ñuy respecté chartu tariqa Seydi Cheikh Ahmed Tidiane, naka it la ñuy toppee nit ci diine, yan critère la ñu war a jàpp si moom ba topp ko. nañu déglu kii ma bëgg a namm ci wax ji kan la. bëkk néeg bi bu mu duggati seen dëkk bii benn bëkk néeg dugal benn waaye 50 000 la joxe sëriñ bi ne ko doomaraam 50 000 moo tax nga dugal nit sama sa néeg bi no mujj tey te boobu dewaale guñ xaalis bi xaalis rek amul ci kenn ku gëm yàlla, amul benn sëriñ bu gëm yàlla. Sénégal yëpp la am sëriñ bu ne poosam moo ko tax a jóg, amul benn sëriñ boo xam ne yàlla kese moo la tax a jóg. loolu jeex na ci sama sëriñ, dootoo ko gis nag ba Limaamul Mahdi wàcc. kon mbokk yi, yaakaar naa ni ñëpp xam nañu kii ma namm si wax ji. ndeysaan kilifa gu mag gi, liggéeyal diine, jàmbaaru diine ji, jàmbaaru tariqa Seydi Cheikh Ahmed Tidiane mooy kan? Seydi Cheikh Al Hadji Abdoul Hamid Sarr. yàlla na ko yàlla sàmm, yàlla dolli koo wéral bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. kon mbokk yi, dégg ngeen lii Cheikh Abdoul Hamid wax ci audio bii. lii ay at la ci ginnaaw. ndeysaan yàlla ak i mënam, yàlla ak kàttanam, yàlla xam ay jaamam, ndaxte wa maa yaalamu junuudu rabbika illa huwa. yàlla nee na sa soldaaru borom, sa armée borom bi kenn xamu ko ku dul yàlla sa borom. nit ki mun na nekk ci jamono def ay taxaw seetlu, gisatul lenn lu mu xam, mu wax ay wax yoo xam ne ci constat la tege. waaye nag yàlla dafa fekk ni nit ki doo wax nit la, ku gëm yàlla, ku ragal yàlla la, te bu gisee dëgg it du si ragal a jàpp, du si waxoon benn wax mu dem ba jamono mu gisaat leneen, du ko teree ñëwaat si li mu waxoon. su fekkee da ko war a changer mu changer ko, bu ko war a rectifier mu rectifier ko. ñu dégluwaat Seydi Cheikh Al Hadji Abdoul Hamid Sarr li mu waxaat beneen jamono boo xam ne bokkul ak bii. kii ci gan yi la bokk, ñii ñëpp ngay gis nii liggéey bi muy liggéey ci addina bi moom la yàlla dénk jamono, xam nga loolu. yàlla ko dénk de, xam nga man du ma neexal kenn maa ko mag, waaye xat nangu naa topp ci ginnaaw. yàlla rek laa doon seet, yàlla kenn moomu ko. da ngeen xam ne am ngeen. agsi ci man soxla ngeen agsi ci man. nee na maa ngi agsi ci moom soxla ngeen agsi ci moom de. nee na ci kii ngeen di yem. su ko doyee ngeen jot ndax da ngay ragal ndax. waaw jot li. waaw. xalifa Cheikh yi la moom. kay. Seyd Mouhamed Diop mi ci xalifa Cheikh yi la bokk. ñi gën a mag. te secret tarixa bi. yi tee secret tarixa bi. kii xam na ci dara. te kii xam na ci dara. man ko xamee foofu ca man. man ko xamee foofu ca moom.
ñëw di jàng ci sëñ Mouhamad Diop Guèye mi. muy ñëw di jàng ci fii ci sëñ Mouhamadou Guèye mi. yàlla boole seen ruux yi. nee na loolu nag moom yoonam nekku ci. waaye man demoon naa ba naagu ci diine ji ak tarixa bi. waaye moom demoon na ba naagu ci diine ji ak tarixa bi. waaye keroog bi Mouhamad Guèye andee sang bi. waaye keroog ba Mouhamad Guèye andee Cheikh Sëñ Mouhamad Diop mi. amaat naa yaakaar léegi. wax na ne amaat na yaakaar léegi nag. pare naa mën naa dem jaaxaani. kon mbokk yi lii ñoo ko déggandoo Cheikh El Hadj Abdoul Hamid Sarr dëgg la démb am na wax yu mu doon wax dégg nañ ko audio bi sànq waaye tey jii jamono jii ñu nekk nii 2025 bii ñuy wax am na wax ju mu waxaat waxam jooju moom mooy d'actualité ndaxte wax ju njëkk loolu ñëpp xam nañ ni que ci cadre xam-xam borom xam-xam su waxee wax ju njëkk ak wax ju mujj waxam ju mujj ji mooy folli waxam ju njëkk ja Cheikh Abdoul Hamid lu mu waxoon mooy gisatul woon ci diine ji koo xam ni am na yaakaar ni ko kooku mun na taxawalaat diine ji liggéeyal ko waaye yàlla def ba jamono dox mu gis mu daje mu làmb daj loo xam ni waxantuwu ko Cheikh Abdoul Hamid dégg ngeen ci audio bi muy wax di naan sang bi Diop ci xalifa cheikh yi gën a mag la bokk Cheikh Abdoul Hamid jàng na tariqa Serigne Ahmed Tidiane xam na danger yi nekk ci woote wilaya waxuma la di ko wooteel keneen te xam na ni danger bi nekk ci wax ci tariqa cheikh loo xam ni xamoo ko maîtriser woo ko amoo si lu leer loo xam ni it bàyyeekoowul ci xadara Serigne Ahmed Tidiane mën a sotteeku jaar ci sa làmmiñ bi kon wax yi muy wax nii est-ce que mën nañu yaakaar ni wala mën nañu foog benn instant lu toll ni tiers sañ nañ ko xalaat ni que Cheikh Abdou li mu wax nii ci bakkan la ko teg wala ci bugg a neexal nit foofu la ko teg déedéet Cheikh Abdoul Hamid Sarr passé na lu dépassé na niveau boobu dépassé na di wax si nit loo xam ni si ay nax la tege wala si ay njuuj njaaj wala si ay plan la parce que loolu kenn mënu ko xalaat si Cheikh Abdoul Hamid Sarr déedéet nañ ko déglu. ngeen war a jàppante yéen ñi bokk sang bi ndax da ngeen am lu jafe wuli boo xam ne wuli jamono la waykat ba ne wa ayna zaakal waaxidu kenn lay doon jamono bu ne waa kenn kooku anam mu ne soo amee chance nag ba dajeeg moom ne da nga cee jàpp ba mu dëgër te ni nga ciy jàppee du wax mooy li nga wax nii su la joxeñee nit même bu fekkee dof la jàpp ci. mbokk yi kon lii ñun ñoo ko déggandoo Cheikh Abdoul Hamid nee na sang bi wëliwu jamono la nee na koo xam ni woykat arab bi dafa ni ayna zaakal waaxido ana kenn kooku noonu ñuy wër ci jamono ji nee na boo demee ba wër ba gis ko nag jàppal bu mu dëgër lii ñu yaakaar ni wax boo xam ne dafa tege ci bakkan la moom Cheikh Abdou bi muy wax lii xamuloon ni yàlla nga koy dégg xamuloon ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeetam la kon yonent bi mu ngi bàyyi xel xeetam xamul ne tey ci tariqa Serigne Ahmed Tidiane la nekk di wax dina jël risque di waxal ci tariqa cheikh loo xam ne moom wóoru ko leeru ko amu ci benn maanaam amu ci benn information amu ci lenn lu ko wóor amu ci lenn loo xam ni certitude la ci ay yaakaar naa ci ay foog naa wala dañ man nax déedéet Cheikh Abdoul Hamid Sarr moo ñu doon wax ni que Alaaji Abdou nee na radiyallahu taala anhu Cheikh Alaaji Abdoul Aziz nee na ku dem ba xàmmee sa loxo ndeyjoor ak sa càmmoñ kenn mënatu la nax buñ la naxee yow la neex kon Cheikh Abdoul Hamid Sarr kenn mënu ko nax rawatina di ko nax ci diine ndaxte xel mi rëy na am na xam-xam ragal na yàlla te yeewu na lool yeewu na yeewu boo xam ni foo ko takk rek weesu na ko kon kooku dina jug di wax lu toll ni ci nit fekk ci ay maanaam ay plaisir la wala ay bànneexu bakkan la loolu amul. soo mosoon dara ci yàlla waxuma gis yàlla di dégg ay waxam da ngay soppeeku ci saa si Alaaji Abdu daf ñu daan wax ne su ngeen wasifa semaine te soppiwul seen jikko wasifa bi nanguwul ñu jël yëf yi di ko def coow ku bëgg a mos ci yëf yi nag da ngay seeti sang bi de wax naa leen ba tàyyi nit ñëw ne fii ne ma diw si moo may wirtu ma ne waaw mu ne man lu may wirtu du ma yëg dara ma ne waaw branché woon lii ñoo ko déggaat mbokk yi nee na képp ku bëgg a mos ci mbir yi da ngay seeti sang bi jóg lii Cheikh Abdou bi mu wax lii kenn saxalu ko lem kenn mayu ko ay million kenn diggu ko dara déedéet ragal yàllaam ak gëstu ci yoonu yàlla
ak dem ba am ci lu ko leer nañ looloo tax mu sañ a jug wax ju toll nii waaye Cheikh Abdou xam nañ ne que du waxantu mukk. mu di ko xool nag sang bi jóob nag bu duggee yow ci jawaay da ngay war a mosoo gis jawaay dinañ déglu sama am yi li ko yàlla may ci jawaay man nag fi ne ba léegi togg gu ma kon de perte nga déet waay waaw innal xayaata bila luqyal hudaati radan caaj ma ne ma ko boo dundee ba dee te daje gaa yi la war a teg ci raay nee na loolu alkande la dëgg la de bu duggee yow jawaay ma ne da ngay miir da ngay foog ne génn na jawaay bi ndax yow mosoo dégg loolu yow baat ak baat rek nga doon firi dangay jom moo tax dund ak moom jamono te xamuloo ko ci xaru la bokk de. dégg ngeen wax ji mbokk yi Cheikh Abdoul Hamid nee na dund ak sang bu jóob jamono te xamoo ko ci xaru la bokk wax yi est-ce que lu toll nii nit ak borom xam-xam bu toll nii génne wax ju toll nii mun nañu yaakaar ni lii ay naxe mbaay la walla bànneexu bakkan la walla sang bi da koo sexal lem walla sang bi da koo jox ay millions walla sang bi da koo dig aljanna déedéet Cheikh Abdoul Hamid Sarr ñëpp xam nañu ko ku indépendant la ku libre la ñu bëri bu ñu yeewoo ci diine ji ba gagné ci liberté ak indépendance ci mbaaxu yàlla ak ci làmminu Cheikh Abdoul Hamid Sarr la jaare ba nit ñi yeewu xam yenn yi xam fu ñuy teg seen tànk xam naka la ñuy jàppee nit naka la ñuy ànd ak nit ci diine loolu moo indi lii kon léegi tey lan moo waral ñuy war a gis ay saay-saay yoo xam ni dañuy mbubboo ni que dañoo gëm Cheikh Abdoul Hamid Sarr di jóg di jël ay kàddu yu bon di ko teg ci kaw sang bi jóg loolu lan moo ko waral lan moo ko justifié te niñ koy defee dafa mel ni kat ndigalu Cheikh Abdou lañ ci am te loolu amul de déedéet loolu amul li am dëgg mooy li nga xam ni silsila bi ñu tàmbali moom la ñuy génne incha allah topp ko benn par benn waxal nit ñi xamal nit ñi lan moo nekk biir foofu noonu ñi nga xam ni li wër Cheikh Abdoul Hamid Sarr ñi ko wër ñan ñoo nekk ci ginnaaw ñii di wax ñiy jëf ñan ñoo leen di jëfloo bismillah dañ leen di wax bienvenue welcome marhaban bikum ci fan ci maydaanu révélation yi incha allah taala lépp la ñuy futti ba mu set wecc ndaxte boo jëflante ak ñoo xam ne ñoom seetatuñu yàlla seetatuñu yonent bi seetuñu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane seetuñu ngor yow nag soo bëggee nekk di topp rek ndeysaan macha allah makarimal axlaaq subhanallah yàlla baax na déet loolu du dox baaxul parce que da ngay loru yow da ngay nekk di seet si yàlla da ngay nekk di seet si mbokk da ngay nekk di seet si ngor da ngay nekk di seet si reconnaissance yaa ngi dégg diggante yow ngay seet loolu waaye ñoom seetuñu loolu ñooñu nag foog nga taxaw à un moment donné nga jëflanteeg ñoom nga wàcc si même terrain bi ñoom ñu nekk mbokk yi dinañ leen waxal incha allah taala ñan ñoo nekk ci ginnaaw ñii ñuy gis ci entourage yu Cheikh Abdoul Hamid Sarr ñuy wax di jël ay kàddu yu bon di ko tegaate di jiiñaate di yàq der bu mel ni dañ cee am ndigalu Cheikh Abdoul Hamid fekk amul waaye am na ñu jege Cheikh Abdoul Hamid ñu leen di ruux pour ñuy jëf-jëf jooju li ko waral dinañ ko génnee intérêt yi nekk ci ginnaaw dinañ ko génnee lii Cheikh Abdoul Hamid Sarr yàgg a dénoncé biir Sénégal wax ni que sëriñ doomu sëriñ du sëriñ jabaru sëriñ du sëriñ nit ki sëriñ bi topp ñu ko ngir moom jëmmam yàlla ji nekk si moom moo tax ñu topp ko déedéet kon duñ déglu jabaru sëriñ non parce que jabaru sëriñ du sëriñ duñu déglu doomu sëriñ non parce que doomu sëriñ du sëriñ sëriñ bi moom dafa jàng sëriñ bi moom dafa nekk ci yoonu yàlla liggéey zikkar ba xotteeku jaamu yàlla ba pënd yër ba pënd topp wër nitu yàlla yi ba pënd kooku mu am dara yàlla mosal ko dara kooku mooy dem ba am njaboot am ay soxnaam am ay doomam ñooñu bugg a ñëw nekk ay buur comme ni ko Cheikh Abdoul Hamid yàgg dénoncé biir Sénégal ñëpp xam nañ loolu si Cheikh Abdoul Hamid Sarr bëri nañu ko fonk ak ñu ko jàpp vérité yooyu mu doon génne loolu lañ ko jàppee loolu lañ ko fonkee waaye nag malheureusement yooyu dem na ba dabaat moom maanaam mbooloo boppam ba dabaat li ko wër ndaxte am na ay nit yuy jëf di wax di mbubboo turu Cheikh Abdoul Hamid fekk moom
musul leen yabal musul si ñoom contrat musul ubbi gémminam ne leen demal waxal ma lii ci sang bi wala demal defal ma lii loo xam ne lu ñaaw la mukk. moom li mu yor képp ku bëgg a jëriñ moo tax bu ñu wala demal seen fàggu bi de fekk dama bëgg nga jëriñu ba ci Mouhamad Qasim Kabara mi la mu génn ci man ba ñëw ci man mu ne ma ne ko jugal ñu dem mooy leen dem ci sang bi waaw daman pare naa ci diine ji la lépp ci lu ko sang te motee ku sëkk ku bëgg a jëriñu da nga ko seet képp koy wante nag di tappale di ma tuddoo di ko fooyefal da ngay seet. kon lii ñoo ko déggandoo Cheikh Abdoul Hamid nee na képp kuy tappale di ko mbubboo moom Cheikh Abdoul Hamid di ko woote woo te di woyefal sang bi nee na kooku noonu di ko mbubboo day fen te effectivement nag ci jamono jooju lañ nekk nii ci loolu la ñuy toll fu mu ne nii bëri na depuis ay at ci ginnaaw bëri na ñu doon ànd ak Cheikh Abdoul Hamid mu diggante mag ñooñu mujj na yàqu fekk ndekete am nañu fa jaar am nañu doon taxaw si wetu Cheikh Abdoul Hamid di ko défendre di ko waxal nekk di ànd ak moom fu nekk gars yi ànd ak moom waaye am na ñu nekk ci ginnaaw ñoo xam ne fexe nañu ba ruux ba dugg génn jaxase ñooñu wala fexe teqale leen ak Cheikh Abdou te li ko waral du lenn de lu dul ay intérêt li ko waral du lenn lu dul ay teg dil yooyu nag nit ñooñu jaar foofu yépp li ñu fa dund dinañ leen indil insha allah taala ngeen dégg ko ci silsila bi ñu nekk silsila bi daanaka tàmbali na tey waaye amul fu mu yem nag amul fu mu yem ndaxte li fi jaar ci ay nit kenn xamul lu mu toll ñi nga xam ni jaar nañ fi ñu am luñ jëflanteeg ñoom ci jëflante yoo xam ni maar deytaali kenn xamul lu mu toll lii Cheikh Abdoul Hamid yàlla na ko yàlla aar li mu yàgg dénoncé biir Sénégal mafia bi nekk biir Sénégal ci sëriñ si ak njabootu sëriñ si ni ñu bëgg a transformer seen mbooloowu bàyyi ak seen mbooloowu jëkkër yi ni ñu ko bëgg a transformer manne financière def ko business loolu tey ñëw na dikk na malheureusement mu ngi ci biir fii ndaxte nee nañu dañoo toll fu mu ne nii foo xam ni egg nañu ci niveau boo xam ni mbir mi mënatuñu toog rek di seetaan non ndaxte lii tubaab bi di wax la goutte d'eau qui a fait déborder le vase lu ëpp tuuru lii nag la ñu bëgg tey nit ñi ñëw mu tàmbali lii tàmbaliment la début la lii affiche la loo xam ni incha allah dinañu topp benn par benn jéego par jéego génnee caay-caay yi nekk ci ginnaaw ndaxte nee naa leen booy jëflanteeg ñoo xam ni xoolatuñu yàlla xoolatuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoolatuñu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane xoolatuñu ngor xoolatuñu jëflante bu rafet xoolatuñu kersa xoolatuñu xorma doomu aadama yow ñooñu soo bëggee di continuer di jëflanteeg ñoom di ñaan da ngay xool kersa wala da ngay xool déet yow yaay mujj loru mun nga da ngay wàcc ci terrain bi ñu nekk jëflanteeg ñoom comme ñoom ni ñuy jëfee doo nag wàcc seen niveau ci ay wàllu saaga wala ñàkk teggin déedéet ndaxte wax dëgg soxlawul ñàkk teggin wax dëgg soxlawul saaga na am nit ki boo ànd ak kilifa goo xam ni am na fu mu la jaarale ci wàllu yar da ngay dem ba yeewu ci yenn yi comprendre yenn yi li ngay gis nit ki da ngay pointer lenn lu nit ki di jëf mun nga joxoñ jëf ji muy jëf waaye moom nit ki déedéet jaruta joxoñ moom ci boppam jëfam ak waxam yoo xam ni li yàlla di wooye faxsha lu ñaaw loo xam ni faxsha boo xam ne rek ci wàllu kàddu lay dellu wala wàllu jëf am na ñoo xam ni wax yi nekk di wax wala jëf yi nekk di jëf moom lañu war a dénoncer te bëgg a xamal nit ñi nag ni que Cheikh Abdoul Hamid Sarr mii kat ngeen dégg yàlla na ko yàlla aar li mu yàgg a dénoncer biir Sénégal yàgg ko pointer du doigt mafia maanaam religieux bi nekk foofu ni sëriñ si wala seen njaboot yi seen jabar yi ak seen doom yi ak bëkk néegi ni ñu accaparé seen maanaam yàlla ji accaparé ko diine ji bu ko def affaire de famille Cheikh Abdoul Hamid loolu la yàgg dénoncé dundam yëpp loolu la yàgg dénoncé waaye malheureusement tey looloo xew fu mu ne nii looloo ko dal malgré lui moom nekkul ci mafia moom bëggul mafia moom xamul mafia waaye nag li ko wër mafia ngi foofu li ko wër ay tagdali ngi foofu te li may wax nii ay témoignage lañ ci indil nit ñi insha allah taala liñ ci am aka bari liñ ci yor mais lii maanaam lii nii son bi ñu nekk def nii lii duuf
maanaam lii duuf ci nag li xajul ci mbana mi ak lu mbana mi rëy kooku foog ñu taawi ko ci temps bi ñu jëlal ko temps indil ko nit ñi ndànk ba ñu dem ba xam ba comprendre li nekk di xew ci jamono ji te duñu comprendre Cheikh Abdoul Hamid wax dara ay nit jóg ne ñoom dañ koo gëm ne ñoom moom la ñuy topp dem di jëf leneen lu wuuteeg li mu wax dem di wax leneen lu wuuteeg li mu wax te ñooñu kat di wax di jëf di jafu di tëb am na ñu nekk seen ginnaaw ñoo xam ni ay jigéen lañu ñoo leen di waxloo ñoo leen di jëfloo mafia yooyu nag lañ bëgg a génnee te dinañ ci andi ay preuve yoo xam ni maara deytaali boo ko dé yii tit lii pop allahu akbar lii boo ko déggee da nga yéemu ci yàlla musoo xalaat ni que loolu mun na am ci entourage yu nit ku mel ni Cheikh Abdoul Hamid loolu mënu nekk buñ la ko waxoon it doo ko gëm il fallait que mu am ay témoignages nit yu dund ay mbir yoo xam ni ñoom ñooy ñëw andi génne teg mu nekk silsila bu ñuy teg nit ñi dégg nga xam ne du nekk ay invention de déedéet ay témoignages yu wér pëng nit ñoo xam ne dañoo dund ay mbir foofee ñu am lu ñu doon dox am lu ñu doon jëfe ñu fexe ba dàq leen génne leen fa te lépp mu ngi delluwaat ci benn objectif kase amul ñaar amul ñett du yàllaa tax du yonent bi moo tax du Seydina Cheikh Ahmed Tidiane moo tax du Alaaji Malik moo tax mukk la moo tax kaalis neex na kaalis neex na loolu rek moo tax business moom business la business fekkee da nga koo def ci tugal ci réewum tubaab yi business la boo ko defee Sénégal business la boo ko defee ci biir ci turu diine business la koo nekk soxnaam koo nekk doomam teewul mu nekk business gis nañ fi yonent yàlla nuux lii yàlla jàngal ci alquran ci soxnaam yonent yàlla luut gis nañ li ñu yàlla jàngal ci alquran ci soxnaam kon ndekete gis nga même ba si yonent muccul doomu yonent yàlla nuux gis nañ li ñu yàlla jàngal ci alquran kon gis nga doomu yonent wala soxna yonent moom mënul mucc kon beneen jullit budul yonent ay waxam kenn waxatu ko c'est-à-dire que kenn mënta mucc affaire yi mooy lan tege ci yoon rek jubal ak jubbanti naam loolu rek moom mooy dëgg enseignement wu Cheikh Abdoul Hamid buñ ko toppoon am na coono yu bëri am na tolof yu bëri yoo xam ne tey jii situation yi du fa egg munu fa egg sax naam munu fa egg waaye nag am na loo xam ni nit ñi ndekete liñ ci jàngee mooy gëmuñu li Cheikh Abdoul Hamid doon wax bàyyiwuñ ko xel faalewuñ ko mukk seen yoon nekku si nañu dégluwaat tuuti Cheikh Abdoul Hamid Sarr lépp ci loxo sang bi te motee ko sëkk ku bëgg a jariñ danga ko seet képp koy woote nag di tappale di ma tuddoo di ko fa oyofal da ngay fen kon lii ñoo ko déggandoo de nee na képp ku koy mbubboo moom Cheikh Abdou di woyofal sang bi nee na kooku dafay fen li waxu Cheikh Abdoul Hamid Sarr la nañ dégluwaat. moo dem sang bi moo ko moom wax naa ko ne ko man motuma la taal bi man tafsir mooy sama sëriñ mu reeba yéen ñi ànd ak sang bi yëpp samay sang ngeen samay sëriñ ngeen am na benn waay bu doon sob lu ci gàmm gu mag bi sama bunti kër mu ni day seet ndax ànd bi ma ànd ak sang bi dëgg la mais bi gàmmu gi taxee mu ne bëgg na mu am oto bu ko yóbbu mi ngi ci mbooloo mi mais fi mu taxaw oto bi gën doon moo ko jël yóbbuwaat ko ma ne ko xam nga kon ànd bi dëgg la waaye bu ko essayé ti nag man bu ma dul dara sang bi moom dara la moom te wëli yi kenn du ko natt kon nag suñ ànd bi ku yaakaar ne àndu caaxaan la dafa mel ni xamaloo ci dara ànd bu yéeme loolu mooy jaaxal nit ñi nag fekk du affaire fii bàyyeekuwul ci suuf moom yàllaa ko fal ba noppi waaye nag def ma yërëm ba nga xam ne bëgg mu ba nga xam ne ma ne ko waaw yow nooy fekkee ab dof ngay bàyyi sa taal bi di ko tuddee. kon mbokk yi lii ñoo ko déggandoo ci kàddu Cheikh Abdoul Hamid Sarr wax joo xam ni amul benn laam-laame mu ñu ko amul prix wax ji amul prix dafa leer nañ xam nga lu mel ni midi pile bool keng
loolu kenn du si waxtaan kenn du ko laam-laame kenn du ko kii keneen ku si dugal leneen dañuy xam ni bànneexu bakkan moo la si dugal dañoo xam ni caay-caay moo la ci dugal te caay-caay akasee bëri bànneexu bakkan akasee bëri bëgg xaalis ak bëgg àdduna akasee bëri nekk jigéen akasee bëri du ruux ay nit ay borom bopp yoo xam ni seen bopp ndox si nekk Papa Ndiaye nekkul ci seen bopp yi di ruux ñooñu di leen waxloo di leen jëfloo fekk ay manipulation ay dóor rek la ay dóor rek a nekk ci ginnaaw li ngeen dégg fii ñii di mbalte di wax ci sang bi di ko ñàkkee teggin yëpp di mbubboo Cheikh Abdou teguñu ko fenn ci ay jigéen ñoo leen ruux ñu dem di ko jëf te yooyu yëpp incha allah dinañ ko indi leen ay témoignages yoo xam ni lu ay nit di wax la mu leer nañ ñu ngi leen di naan bismillah welcome bienvenue incha allah taala lii tege dina am solo bismillah moon asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu